chez les colocs. aw ma fi. am nga si droit benn am nga si droit ñaari jabar am nga si droit ñettal jabar am nga si droit ñeentul jabar ak takku. ñeentul jabar. ak takku waaw. foo dóoral. man ngay gënal. yow ku ne lan nga xamal sama jëkkër. ni nga laajte. jigéen nga am na yoo xam ne da nga koy manqué te mën naa ko mottali wallahi lazim ma takk bu rëy. ma lay dimbali amoo dara. waaw am yow amoo tous kan moo am boo liggéeyee tey suba mais doo xam fu muy jaar. waaw bokk ma ak yow. yaa ngi dégg. man bu ma liggéeyul sax sama xaalis a ngi nelaw. waaw. non yow man du ma soldat bay sol camouflé. déggal. non man jeeg laa jeeg pire laa jeeg buy affronté nag jeegu moromam. ku ñemee na nga ñëw taxaw ku ragal na nga daw. baax na léegi nag jeeg ba wàcc na ca midi. tey mu ngi ca kaw te boo duggee tàpparka la lay dóor tak mbaacoo ngi ca kaw. da lay cuub. man xam nga kañ laa ñëw. 10 heures su ma cuubee ma goma ko ba mu ne 4 heures du taxaw. ma xamal la benn mbir xanaa xamoo ni jigéen bu dee célibataire la sëy bañ a sëy ba génn àdduna balaa na koo rob dañ koy may borom kër. ñoo ngi ko doon ne suñu maamaati maam parce que moom xamoon na ne dina am sët bu tudd duudu ak laay. léegi moo tax mu dencaloon ñu ko pour lekkee ñu ko noonu. c'est ça. waaw or la de or la or dëgg-dëgg la. waaw or dëgg-taan njaay la. soxla woon tëggkat ak mbandkat kenn laa ci xam muy yow ñi ngi wër nag mënuñoo gis te yow neexoo gis parce que amoo place bu fixe da ngay taaba rek fu ne nga cuuc capp léegi nag comme man xam naa fi ma lay fekk. mon beau village. il se mit au crérisseur. laaj ñu la demal. guerre bi laa bëggoon nga jaay ma ko. jëlal lépp. merci beaucoup. jaay ko coow li. jaay ko coow li. jëlal coow li. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.